asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, tey sama waxtaan ak yéen mi ngi jóge ci benn commentaire boo xam ni maa ngi ko fekk ci vidéo buñ fi defoon doon wax njariñ li nga xam ni sarax am na ko ak yiwam ci ki nga xam ni mi ngi saraxe. Commentaire bi mbokk mi ma ngi cay wax naan, ndax su fekkee danga dem ci ab sëriñ mu digal la ab sarax ngir sa aajo fajo, ndax dañu koy considérer sarax fi sabilillah am déet? Man ma tontu woon ko ca ni ko laaj nga laaj bu am solo boo xam ni day tontu bi mat naa wasaare lool, ndax ñu bari mën nañ cee jëriñu insha allah. ndax lu ni melkat mel na ni ñu baree koy dund ci ñun. léego-léeg mën ngaa dem ci benn waay di ñaan lu mbaa di bëgg dara, mu ni la yow day sab sarax nangam la ak nangam ak nangam, saraxel nangam ak nangam ngir lii ak lii ak lii. lu mel noonu nag jàpp naa ni ab tontam mat naa wasaare lool. la ma cay wax nag insha allahu taala mooy yàlla sun borom tabaraka wa taala ba mu ñu bindee ba noppi def nu ay jullit, daa tànn kenn ci ñun muy ki gën ci doomu aadama yi yépp muy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. yàlla ni ñu na ngeen roy kii ma leen tànnal, na ngeen ko topp ci lépp, ci ay waxam ak i jëfam, wattani ko ay tereem. yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon moom la ñu topp ci lépp. kon lépp loo xam ne waaye nga koy def ci lislaam ji di ci xaar ngërëmal borom bi tabaraka wa taala ak payam, jëf jooju dafa war a tegu ci source bu wér bu leer naññi boo xam ni boo ko defee ba àggal sam xel day dal ndax xam nga fi nga ko teg. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nag mi nga xam ne sun borom moo ñu ko tànnaloon, ay saxaaba dañ ko wóoroon yu bari. saxaaba yi dañ daan am ay jafe-jafe ak i gàllankoor ak i tawat, daan ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan ko jàmbat. waaye nag dunduk yonent bi alayhi salaatu wassalaam bam jeex amul benn saxaaba bu ko masa jàmbat tawat mbaa jafe-jafe mbaa gàllankoor mu ni la sa sarax sàngam la wala nangam, mbaa mu ni la saraxel nangam ak nangam ak nangam. mësu ko wax benn saxaaba giirug dundam mësta digal kenn ni ko saraxel lii saraxel laa mbaa yow sab sarax nangam la, mësu ko def ci dundam. te yonent bi alayhi salaatu wassalaam ku bari woon xam-xam la, ko xam lool nag teg ci, te doonoon mag jubóog yàlla sun borom tabaraka wa taala lool nag. ànd ak loolu yépp nag mësuta janoo kenn ko am jafe-jafe mbaa tawat mu ni la yow sab sarax nangam la mbaa saraxel nangam, mësu koo def. kon képp ko toog ci barab nit ña ñëw di la wax seeni tawat ak seeni jàmbat, nga naan leen sab sarax nangam la ak nangam la ak nangam, yow moom i day war ngaa wax loola nga wax foo ko jëlee foo ko teg. war ngaa dalal xelu kii ut si ndimbal, war ngaa dalal xelam ni ko li ma la wax fii laa ko teg ak fii ak fii ak fii, bu ko defee seen xel dal. loolu laay wax ci boor boobu. ba ca des mooy ci lislaam ba lislaam daj, alquranul karim ak wax yonent bi lépp ba mu daj, amul fenn fu yàlla di faram-fàncee naan jàngoro sàngam sarax sàngam a koy faj, tawat sàngam sarax sàngam a koy faj. ba alquran daj amut ci xadisit. kon ku koy wax nit ñi war ngaa wax fan nga ko jëlee foo ko teg foo ko xamee. beneen ba ca des mooy amul benn jullit bu am sañ-sañ nit wax la jàmbatam mbaa tawatam nga naan ko sab sarax nangam la. kenn amu ci sañ-sañ. ku ko wax dangaa def la nga soob rek, ndax amoo fenn foo ko teg. ndax jullit yi ci seen bopp bu fekkee am nañuy tawat ak i jàmbat ak i gàllankoor, dëgg la mën nañoo saraxe, ndax dinaa ci dikk. waaye kenn ci ñun amul sañ-sañ naan ko lii nga war a saraxe, ndax yàlla borom bi tabaraka wa taala minu moom bind ñu daf ñoo wax ni du ma teg kenn ci yéen lu mu attanul. kon yow mi tawat mbaa nga ami problème yi adduna ñëw ci nit wax ko mu ñu la saraxel bëy mbaa nag mbaa xar, waaw est-ce que am nga ko? soo ko amul kon teg na la loo attanul. lu tax sa borom tabaraka wa taala tegu la loo attanul keneen di la ko teg?
te nga am yërmande ci waa ji ngay waxal te nga ragal yàlla ci lii ngay joxe te nga xool sa borom tabaraka wa taala li mu la digal ci sa bokki jullit yi nga féete kaw ci xam-xam bàyyi ko xel mbokk mi. ba ca topp mooy kenn ku ci nekk nag mën naa saraxe ci ñun ngir lan bëgg sa borom tabaraka wa taala fajal la say aajo mën naa nekk waaye nag kenn du la wax ni lii ngay joxe ak lee. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na digal saxaaba yi naan dee leen saraxe ndax mën naa faj seeni aajo mën naa faj seeni jàngoro mën naa faj seeni tawat ak yu ni mel waaye nag musta wax ni kat lii lañuy saraxe pour lii lee lañuy saraxe pour lee. ku nekk nag am na sañ-sañ gannaaw boo digalee say bokki jullit wala say donga ni leen saraxe leen am nga sañ-sañ ni leen kat sarax yi gën ci sarax yi mooy bii ak bii ak bii ak bii. maanaam saraxe ndox day bokk na ci sarax yi gën, jël alquran saraxe ko ñu koy jàng bokk na ci li gën, jëmbat garab fi sabilillah bokk na ci sarax yi gën ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu ni mel. waaye nag amoo benn sañ-sañ naan lii mooy sab sarax ak lee mooy sab sarax. ku ko wax ku nekk jëlee woo ko ci alquranul karim jëlee woo ko ci waxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ku koy def ku nekk nag war ngaa wax foo ko jëlee. loolu laa ci doon wax. ba ca topp mooy nit ñi ci seen bopp mën ngeen a saraxe ngir faj jàngoro, mën ngeen a saraxe ngir faj ay problème, waaye nag yaay tànnal sa bopp sarax bi nga bëgg a saraxe te am ko te attan ko te man ko. boo attanee tabax jàkk bismillah am na yiw bu ca sun borom wax. boo attanee tabax teen am na lu ca borom wax. boo attanee wuti kaamil saraxe am na lu ca borom bi wax. boo attanee jënd benn saakub ceeb mbaa benn saakub sukkar mbaa benn kilo ceeb mbaa benn juróomi dërëm nga attan lenn lu ci nekk borom bi tabaraka wa taala wax na ca lam la cay fay, ndax borom bi dara nëbbuwul ci moom te xeebul dara. looloo ca nekk. beneen ba ca topp mbokkum jullit booy saraxe bul ci wut addunay kese, ndax soo ko ci wutee mën nga ka caa am waaye nag mën nga ñàkk alaxira. kon nooy def sarax ba ngay saraxe wut ci alaxira, su boobaa alaxira jëm cay wut moo lay mayaale adduna. ndax borom bi tabaraka wa taala dafa faram fànce doomu aadama yi ci ñaari xaaj mu ni leen fa min annaasi man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi l axirati min xalaaq. nee na bokk am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne bu nuy ñaan di wut di sàkku dañuy wax yàlla may ñu adduna, may ñu adduna. yàlla mu ni ñooñu nag mën nañoo am adduna waaye nag duñu am dara ëllëg yawmal qiyaam la ma dencal ñu baax ñi duñ ci am tus. yàlla continue wax ji mu ni wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. yàlla mu ni nag waaye am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñuy wut ak di sàkko dañuy wut adduna ci saraxe ak def lu baax, wutaale alaxira ngir jëf ju baax ak wax ju baax ak def yu baax. nee na ñooñu day ulaika lahum nasibu mimma kasabu wallahu sari'ul xisaab. yàlla mu ne ñooñu nag danañu am ab cër bu rëy lool ci lépp li ñuy def ci àdduna ci lu baax ak yiw. bu yowmal qiyaama it daanu ko fa fekk mu toog di leen xaar, ndax yàlla kat ku gaaw àtte la. kon mbokkum jullit kenn ci ñun amul sañ-sañ naan diw lii mooy sab sarax mbaalee ku ko def yaa ngi ko def ci sa dëgër fitug bopp, mbaa war ngaa wax doomu aadama yi foo ko jëlee ak lu tax nga wax ko. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ëppoon xam-xam ci àdduna gënoon a jubóog yàlla gënoon a xam ñépp musta xool benn waay bu am jafe-jafe ni ko yow sa sarax nangam la, joxel nangam ndax nga am nangam, mësu ko wax. daan na soññee nag ci saraxe, waaye it daan na wax naan sarax yi ba ca gën mooy bii, ba ca gën bee, ba ca gën bee dañ ko faram fànc. loolu day la kenn ku ci nekk am sañ-sañ ci ñun. kon yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala boole dimbali defal ñu tawfiq. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.